Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo di leen siyaar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ba tax na ngeen ko bëgg lañ koy defee ak yéen naqar ak tiis la ñu yendoo tey mbokki internet yi ki nga xamante ni bii moom moo di Youssou Ndour mbokki internet yi nga xamante ni bii ku ne xam na ko ci musique sénégalaise moom la papaam daal di wàññeeku ki nga xamante ni bii moom moo di Elimane Ndour mbokki internet yi mu nekk lu doy waar nekk li nga xamante ni bii tey naxaar la ak tiis ci ñi nga xamante ñoom ñoo di artistes yi waaye tamit nag ci askanu Sénégal moom Elimane Ndour nekkoon ki nga xamante ni bi moom seedeel nañ ko ne ku baax la nekkoon ki nga xamante ni bi tey mën nañoo wax ni seedeel nañ ko ci li nga xamante ni bi moom moo di bëgg diineem xam diineem bu baax a baax waaye nag di ko appliquer moom Elimane Ndour nekkoon papa Youssou Ndour nag moom moo génn àdduna xanaa rek di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana jéggal ko li nga xamante ni bi moom moo di ay bakkaaram di ko jàllwaale ki nga xamante ni moom moo di Youssou Madjiguène Ndour ak bépp njabootam bi nga xamante ni bi mi ngi woon ci moom nag nga xamante ni bi moom moo di Elimane Ndour comme ni ñu ko waxee ñenn ci ay proche Youssou Ndour ñoom sax nag ña ngay wax naa ne ki nga xamante ni moom moo di Elimane Ndour nekkoon na ki nga xamante ni bi tey kenn daaw ko dégg ci dara fonk ay njabootam bëgg ñi nga xamante ni moom moo di ay njabootam xanaa di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana te jégal ko ay bàkkaaram mbokk yi loolu lañ leen indiloon ci xibaar tey nag askan wi loolu la ñu yendoo mooy que ni ki nga xamante ni moom moo di papa Youssou Ndour génn àdduna di ko ñaanal yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana jërë ngeen jëf mbokk yi. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur.